laa wax parce que Ousmane Sonko xam ku ne xam nga ne li ko topp gannaawam gisuma fi benn opposition boo xam ne loolu topp na ko. mais mystique la wala. non mbëggeel la ci biir xol mënul mystique doomi aadama yëpp c'est impossible. ah yàlla bind de te li mu bind dafa wuute de te moo ne li ma bind ak a wuute kenn ku nekk la yàlla defal du ñëpp la Ousmane Sonko mën a téye bàyyi leen mystique lu ñëw ngeen jiñ ko mystique déedéet gëm leen yàlla nag te gëm na ki nga xam ne mooy dogal. waaw yàlla la ñuy gëm moom mooy dogal mais Ousmane Sonko ku ne xam nga ne nit ñee ko bëggal seen bopp xale yi surtout les jeunes yàllaa ko dëxañ ci seen biir xol. Macky Sall nag li mu war a def rek la def yëfi kilifa la def yëfi kilifa la def ndax bu ko defulee dëkk bi tàkk li nar a taar ab réew nag dañ koy jéem a négocier teg ko ne à côté dafa bëgg Sénégal ça se voit que ne bëgg na Sénégal waaw bëgg na Sénégal ndax bu ne woon day posé candidature dana métti lool man xam naa loolu déedéet non day métti ni mu defee nag kilifa noonu lay defee man rafetlu naa loolu lool bu baax a baax def na ma ni xamuloo yéen argument la ñëwee ndax li muy wax dëgg la wala du dëgg war ngeen ko mën a seet saytu ko ndax ba xam ndax kii li mu wax dëgg la wala du dëgg mais day ñëw nag fay leen rek ngeen dóor mu daanu loolu c'est pas bon nañ bàyyi loolu. est-ce que yow fi mu toll nii am nga si ay cas bu nga xam am naa ci sama xarit boo xam ne sëriñ bu mag la déglu ma li ma lay expliqué anecdote la bu ma lay nettali mu ne ma lii nga xam ne daloon na ma ñaanatuma yàlla mu dima daal moo ma ko wax. nee na nit dafa ñëw ci moom yàq fa wujjam wax ko fa wax yu day waar. ndekete mbir mi demewul noonu moom it mu dóor la muy dóor yàlla àddina di dox ba wujju woowu ñëw ci moom ba mu ko xoolee rek dama xam ne kii ay bagaasam moo ne ci moom après la ko doolu xool waay ndaw si ne na ndaw si explique ko kaam ni mu demee ba jeexal mu xam ne def na erreur ndekete ku bon ki moo ñëw yàq ki nga xam ne mooy ku baax ki fenal ko fen yu rëy ba kooku yaakaar ne kooku moo ndaw su baax si moo sonal keneen ku bon ki nee na ba ma yàq ba def li ma war a def nee na ma kooku maa ko defaraat maa ko joxaat ay gàllaaj maa ko sangaat maa ko dindi li nekkoon ci yaramam te xam naa ne maa ko ci def moo tax léegi képp ku ñëw ci man di wax danaa ko xool ba xam ndax li ngay wax dëgg la wala du dëgg ma ne ko il est temps ñu changer ah. mais des fois nit du ñëw ne la yàqal ma diw waa yàlla tere du ma ko defal benn bànni aadama. non est-ce que yow doo ko def. du ma ko def mais nit dina ñëw des fois ko. bien sûr damaa bëgg diw mii kat daf maa sonal nañ fexe mu génn si sëy bi sonal na ma nangam waaw. déggoo ma de di daf maa sonal daf maa def nangam man la ah déet du noonu yow daal fexeel ba protéger sa bopp defal sa yaram yaa moom sa yaram nit ku mu ko ne war ngaa mën a ñàkk sa bopp ba bu nit bëggee dugal pousse sa yaram bi dana ko xoolal ko wala bokk lu ko ca dal mu xam ne moo ko def boppam mais du ma yàq kenn bani aadama yi du ma ci yàq kenn ndax yàlla moo ne li ma bind nit a ma ci gënal kon nag du ma yàq kenn man damay defar sa sëy dëng na ma jàppale la ba sa sëy nekkaat nu mu nekkoon sa jëkkër nekkaat ak yow ñenn ci jàmm dugg nga ci bérébu liggéeykaay ñu lay liggéey bëgg la faa génnee ma fexe ba samp la loolu jaamu yàlla la waaw ñu fexe ba samp la nga toog kenn du loo mën a dara defal la kaaraange goo xam ne ku la laal tàkk ñun ci loolu la ñuy yëngu dangaa bëgg a am liggéey say mbir tëju na dangaa umu nguy sanga la ebbi la dafa lay sarax taxawal la ba foo làmb mu nooy yaa ngi may dégg bu baax ñun ci yooyu la ñuy yëngu say buy da nga yee ñuy jàpp ci da nga am sa far bëgg mu takk la ñu defal la ca ñaan ñu def farata moo gën mooy yàlla ji bu may yàlla ji dañee rek yàlla defal ñu jàmm ah fii daal góor bu jigéen bu fi ñëw bëgg a sëy laa wax bëgg a sëy waxuma nga jël góor di ko kànnaar rek di wut lu mu am ci moom déedéet danaa ko xool man du ma laal te xooluma danaa ko xool ba pare bu ma profité bàyyi sa yi ngay def danaa ko xool ba pare. xale jigéen yoo xam ne dañuy dem si ñëw si yow ne la mère kii kat damaa bëgg mu takk ma alors que intérêt lañ ko toppee maanaam ndaw si am na xaalis maanaam wala waa ji am na xaalis ñu topp ko. waaw mais dem déedéet kànnaar déedéet duma doxale noonu de danaa ko xool ba xam ne kii sëy la bëgg dañ koy xool ñun bu nu xoolee rek dana xam fu point bi nekk xanaa yow xamoo ma wala dangaa dugg TikTok wala nga laaj xale yi ne TikTok merci beaucoup xaw ñu xam nañ man maay kan man ku ma ci déglu may seet yaa may wër si waruma gaa yi may wër li ma yor xoola dafa dëgër këj de barke Seydina Mouhamed dafa dëgër këj yàlla ma booleeg moom. yaa ngi wàññi célibataire fu mu toll nii. yaa ngi wàññi célibataire yu bëri. célibataire dafa war a jeex ci réew mi marié ñëpp marié mooy yàlla gi jeex mooy yàlla gi dafa bari ci réew mi bu du amee ñëpp takk kay ku ne takk yow nga takk sa morom takk
looy demati feneen di mooy waaw léegi nag loo bëgg doo bàyyi keneen takk célibataire yi dañoo bari ci réew mi foog nu góorgóorlu nag ñu nit jàppale célibataire yu jigéen ñi célibataire yu góor yi yéen da ngeen a dagar bopp te bëggu leen a takk xale yi da nga fi bëgg nekk di fooye xale yi duñ ko nangu ma ne takku leen dañ leen di yeew nag ngeen takk xale yi te bàyyi mooy yi loolu moom danañ ci jéem lu ñu mën danañ ko ci def ci kàttanu yàlla ak baaxam déedéet dañ leen di yeew de dañ leen di yeew loolu moom ci yàbbooyam loolu tubaab bi xamuñu loolu yàlla ñu may loolu tubaarkàlla macha allah dañ leen di yeew ba nga ne ngodd ngeen takk xale bi pour lan dañu toog rek jàpp xale di doxaan xale bi ba mu am ay ati at ba xale bi màggat ah duma ko def ñoom dañuy mbaraan di affaire boobu noonu la rek ku la de dañuy mbaraan mais mère jigéen ñi kay dañuy mbaraan yéele leen dàq mbaraan de fu mu ne góor ñee gën a rakkaaju jigéen ñi de non góor bi mbaraan looy léeg-léeg laa ngeen di collectionné jël daba boole koog kumba boole koog Sadio boole koog daba fële ak kii góoru Sénégal ak Mia non mère góoru xale Sénégal yi dañuy dagg seen tur naan Mia ak ñoom seen ngeen boole lépp collectionné bu ngeen ñëwee ci kii ba mu neex leen ngeen jëkk daal di koy off mu jom mi jaaxle naan ay man sama waaju off na ma fekk mi nga ca daba mee góoru Sénégal muy jeune doo ma bàyyi ñoo ay malien lañ mère bu la neexee nga ci droit de merci beaucoup delluwaat di santaat yàlla di leen wax ne soxna Awa Fall ngoog ku ma soxla rek mën ngaa jël sama numéro mi ngi ci bas écran bi non ou bien mën naa ko wax waaw 77 la 521 84 21 am na WhatsApp am na lépp ngeen woo ma yaa xam ci néegu sëy nga nekk yaa xam ci wàllu liggéeyukaay mbooloo nga nekk yaa xam ci wàllu bureau yaa xam ci warum tukki ndax xale yu góor yi léegi dañoo bëgg a tukki waaw dañoo bëgg a tukki waaw dañoo bëgg a tukki yal na leen yàlla defal jàmm ñoom ñëpp ba nga xam ne yoon bu ñu bëgg a jàpp rek yàlla teg ci loxoom waaw ku ci bëgg rek bala nga xaw ci am loolu xaw a jaaxal woo ma man soxna Awa Fall dinaa la ci jàppale ci zaahir ak baatin incha allahu rabbi di gërëm ñëpp di sant yi ñëpp lu ma fi wax ci lu jaadu ci kàttanu yàlla laa ko def lu ma ci wax loo xam ne lu xaw a déranger la ci matadi doomi aadama la nga xam ne ñu jéggulu ñëpp incha allahu rabbi jërë ngeen jëf sax mu ngeen may woo may di seetal moom bu léegi garaaw may concurrence ak moom mais su boobaa nga am concurrent acca moo ngi noonu mbégte ak kontaan lañu amoon tey jii di fi dalal tey jii sunu yaay ji xam ngeen ko kenn dootu ko présenter Sénégal waxoon naa leen ko sànq moom lañu tuddee la grande voyante donc kenn dootu ko werante fu mu toll nii mbokk internautes merci beaucoup kontaan nañ si yéen bu baax a baax di ñu toogoon di ñu seetaan waaye tamit di gërëm bu baax a baax sama cameraman bay di remercier bu baax a baax képp ki nga xam ne rek mu ngi doon suivre à travers Wassare célébrité ak Wassare yëpp Wassare groupe en général merci beaucoup d'avoir pris votre temps de nous suivre maintenant il est temps de donner du temps aux autres paradigmes. En attendant, je vous conseille de vous abonner sur Wassare Célébrité et mangez beaucoup de bananes parce que ça vous fera du plaisir. Merci beaucoup.